ayca Lich Amadou Babi Lich Amadou Babi Pawlish Amadou Babi Pawlish ay yéen kay dem leen aja rek yéen kay aja rek aja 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 Pawlish ah Pawlish bul nangu lool am naa li nga bëgg def Lich bul nangu lool waay Lich bul nangu lool bul nangu lool waxi dof laay bàyyi su ma koy. ñu fu muy jaar bu gagné fu muy jaar bu gagné la moo ma jaaxal. génne ko rek ñu defaral ko. nangu ko defal. sa xel daal gisoo bul bi ah. bul nangu lool. noo koy gisee. bul nangu lool. sama carrière yi nii waxi dof laay bàyyi sama carrière. moo tax dama def paquet bi. wuy sama tey. muy jàpp sama bopp bi. bul nangu lool waay. jeex na. gasul. non. saa yi carrière am la teg nag. bàyyi na bàyyi bàyyi li da ngay bàyyi waxi dof. non bàyyi na waxi dof bu yàgg ba léegi maa ngi ci waxi nit ñi. léegi waxu dëgg yàlla. waxi nit ay wax xam nga. da ngaa bàyyi waxi dof. bàyyi naa xam nga waxi dof bàyyi naa bu yàgg léegi maa ngi wax waxi nit nga xam ne bàyyi naa waxi dof yi. mais sañ nga nag comme d'habitude. man de it tey bu solo araamoon maa nga safara. ah. bu solo araamoon. bu solo araamoon. maa nga safara fii daw si de. safara nga jëm. waaw ndax fi nga koy teg. nit ñi dafa foog ni dof laa te man dofuma. man ma jàppee dof rek. waaw. yow gars yi dañuy yaakaar ne fan da ngay mujj toog pare dootoo ñëw. fa laa jëmi de. da ngay dellu. incha allah fa laa jëmi de. da nga yóbbaale njaboot geeg yow dem toog. loolu de laa décidé incha allah. loolu daf lay ci réew. réew mi may naqari. daa naqari bi sax damaa naq ñëpp commencé comme ba dañu commencé maa naan nag. ba war a dem ci tubaab bi jéem leen a naq xool xam ne làkk ay français bi laay jàng nii. bu def ay waxi def français. Sénégal comprendre yow nit ñi bay commencé naan nag. mënul nga défense yow. mënul défense. parce que mën na défense. non non non. bàyyi bu bàyyi. tey rek ci mënu am moom tey moom. ñii mënuñu fexe ba ma gaye. Yves man de yow laa faral. Yves. yow laa faral de. waaw Sénégal ñu ngi commencé naan. yow laa faral de. oh bii de Pawlish. boo dugalee tuuti rek nga laajte ku ne man yaa xaaral ma jóg xaaral ma jóg. defaral ma dégg nga. Comment tu vas? Ça se passe bien. Bàyyi sax war ma tontu Ameth ci kaw. soo bësee bu baax na soo pour waaw baax na waaw. kii moo gën a fees si biir mu tàng baal la. baax na. xaaral may la bës.
xaaral ma may la bës. dafa li ma may la bës. dugal ci internet bi. non man dama sonn si Yves. bës laa lay may xam nga ne man yu bëgg ma yaa gën a ko. mais ça c'est Malika. Dakar Live. waaw ñu mën ko am waaw c'est première impression quoi. sama boy bi mu ngi ñëw. kon da ngeen di bës di chanteur bi. dama ji dem def nekkoon muy daal di waa taalibe Cheikh taalibe Cheikh